compte mi sama xarit buma ñëwé waxtaan ak ñom di leen sama soxla génné sarax sarax bu xamné kenn jox ma won ma génné sarax ngir sama xarit bu am dab ngir bëgg bëgg bu am ci ba ligé lolu mo taxone ma sonu ci mu jig ci la joxe victoire bi ba ligé 2 ndax ñi bëggun di wax dara mi raté wala ñi def dara di raté ndax lolu digaluñ ko suñu borom ah kon bokay lolu yene ko deg melni ni kon serigne mom def na sacrifice yu am doole ngir xaritam way tamine ngir lepp lo xamanteni wax nako rek bëgg sénégal yi tek seen bëtt kon loolu mo am solo doom adama lepp loy wax rek dafa war am preuve tuba bi lim nan preuve à l'appui donc kon gis nañ ne tay serigne bi loolu la def wala donc kon serigne bi lan moy sa cadre muju ci ginaaw bi nga defé loolu non loolu kon mën nañ ni loolu karama la way tamine may yalla la may yalla la jërëjëf fu nga mujjé non ñi ngi sant yalla santat seen borom benen yoon ndax ñi ni yalla dafa def li ñuy def ni dañ ka dondu luñ dondu la ba paré dañ ko dondé ba paré dañoo démon outil wa benen xam xam ndax ñi luñ dondu moy alcorane bind ak téré yalla bi ba loolu leen dondon légui dañoo dem boole yu xamni ay salti gée la wala yu xamni bu nit ki amé soxla li man moñu koy wax jaay ngeen xam ko bu baax li moñu wax soxla doomi adama machallah té képp lépp lu xamné nek neen ci samp ko waxam mom bam wax ni diw nangam touram buñ ko tuddé fi tebliko bu gon xam manam ñi nga xamanteni dinañ la soxla fan lañu jaar manam man nga ñu jox numéro wala ban site lañ mëna jaar pour jonda wa man loolu non nga wax non num tuddu nga né manam bu fekkante né bëgg nañ la jot waaw mo xam ci whatsapp lañ lay jaaré waaw wala sa chaîne youtube wala facebook man yoy wala da ngay jox numéro téléphone bo xamné man yoy ben la xam muy whatsapp da la xam wa kon légui joxal sama gonay ñok sama gonay ñoma ko défar lool suma nig yone ñomay wax défali man xawma yoy non dara man luma xam moy téré yalla bi sama course gi ni weto sin borom ak ñi ma nekkal sama xar yi ni kon legui gëm sa bari fi lay nek fi lay weto ci kontu mi fi gis nga bant bi ni bant bi ni kep ko am soxla andi ko fi ni wala nga wax ko ñu andi bant bi ni ba duggal ko fi bako ci ëlëk ñu ñëwaat xamal na sa soxla inshallah dina faju machallah legui baaxal ñu numéro bi rek pour mbokk yi koy soxla numéro bi 77 numéro bi 77 wa 138 77 man ben numéro bi kessé la am mbokk yi numéro baangi non 77 138 77 ben numéro bi kessé la am machallah donc mbokk kon gaay numéro baangi non moy whatsapp ma ngeen ko jot ci whatsapp appel normal man dem tamit ci moy lepp man dem tamit ci appel normal kon baana serigne bi ñu tagout ak yow baana jërëjëf baana jërëjëf wala ñu yëkkatal dox lañu ñaan nañu yalla waye def ko tay yalla tax aduna bi def ta yalla tax moy jafé instant bi ndax nit lepp lu muy def da ci jital alal ta alal du dara ma ngi ñaax sama mbokk serigne yi lepp lu ñuy def ne ngay def ta yalla tax te neen jital yalla nit bu amé soxla ba ñew wax la soxlaam gelo way soxla bu mu la wax fexé nga defal ko ko su fekke dafa laaj ay sarax muy la dama am sarax nga ne ko da nga am sarax nangam nga ne ko sarax nangam li la ak li ak li ngel way sarax bi bu la ko joxe fexel nga def ko te nga jital sin borom nga xamne bamer bamet ken dula fa fek ku du yow ak sa borom ak jep ju rafet ju lan def jep ju rafet ju ngey def rek mo lay fek fo ci bamet man day ñaanuma yalla ak sama course gi ni ak sama nit ñi ma nek di liggey ak ñom ñaanuma yalla lek 100 francs doomi adama ta fajuma soxlaam man dama ragal ñaanal nit dara mu raté ñaanuma yalla lolu ndax ci cruise lay fanane bu beut set sama nalaw lula yonent bi di nalaw 3 heures tal lula yonent bi di nalaw man dumay nalaw sax lu mat lolu ndax soxla jaamu yalla yi kesse moma taxa juk gis nga li ni ma tok ni kep kuma togal fi ni té sama cruise gi ñaanu ko yalla bu sobe yalla ay turu usman halliyun rek mo fi nek ayyuntu sallallahu alaihi wasallam man dara taxuma juk lu duñ jappale jami yalla yi taxuma juk lu duñ jappale jami yalla yi utuma si dara jappal len tay yalla tax taxule sonalen jigeen ñi nak goor ñi
du arab di wax rek khiyana daf ci beuri khiyana bobu lay wax tay nik su fekke da nga nek nik ngeena dundu ye ñaar ngeena dundu dara dessut ngeen yag dara dessut ku nek beugante sa morom tak ki na dama bëgg tak ki na ko paré guma ta fekk amna keneen ku muy waxtaanal bo ñëwé fi muy koor muy ku jigen fi insha allah rabbi luñu yalla may su fekke ndangur ko insha allah rabbi la lay wax de bu soob yalla suñ la jappalé muy ku goor ko muy ku jigen ki sey bob dina am su fekke neegu sey bi la timit nga nek ci neegu sey mu neex nga dem ba ci karam mu nakadi sa jëkkeer di la indi ay tank buki dila nar la won ginnaw wala mu jox bop won la ginnaw bo ñëwé fi insha allah rabbi dina la jappalé te dina la safara te dina la defal ben ñambal bu xamni insha allah boko jëfëndiko dan la top comme nu xaj di topé boromam di dem machallah muy ku goor ka muy ku jigen ki ku ci am jabar timit sa jabar na la won tank ginnaw ñëwal fi insha allah rabbi wala fexel ñu jokko téléphone bu soobé yalla lepp lu xamné mën nañ ko dinañ ko def te ñaanu yalla di ñaan yalla muy raté waaw dégg nañ tontu serigne bi amna solo trop trop légui li dafa baxul way tay ké ñi def dafa baxut ñaan mu raté dama ñaan mu raté baxut waaw ñaan mu raté tontu serigne bi amna solo trop trop légui li dafa baxul way tay ké ñi def dafa baxut ñaan mu raté dama ñaan mu raté baxut waaw ñaan mu raté baxut dafa melni yaramam tang na ñaan mu raté dafa baxut dafa melni yaramam tang na way man dama nangul lolu nén di ñaanal doomi adama yi nén di jappalé doomi adama yi yalla tax nén len di jappalé machallah beur nañu xamné dañu ñëw fi dina ma kalaami naan serigne li serigne la nangam nangam non duun serigne machallah nén ñëw wax ak nit ñi machallah nén ñëw wax ak nit ñi ñi nekkul fi ko fi gis ali bi kan nga fi gis ali bi kan nga fi gis yeen na torop gisuñu man rek ma fi nek tok fi ni kenn nekkul fi garab ak waaw man rek ma fi nek weto suñu borom bo fi ñewuton tay fi lay tok ba 14h ma sok fay joggé picci yeeg yeb ngay dégg ñom rek ngay dégg ñuy yuxu do gis dara do gis do ma li baaxul way lañ di fat soxla jaam yalla yi garab picci rek ngay gis fi ni waaw légui serigne bi ñu bëggon tamit nga jox ñu numéro bi pour gaay man ci ki ni lañ di fat soxla jaam yalla yi buñ la bëggee jot nañ di fat soxla jaam yalla yi lay wax jaam yalla nañ di fat seen soxla yi kep ku lay yaakar ola téléphone na dama bëgg nga list xaaral ma nang ko xolal fanadal xolal ko defal ko li ndax xaaliss ni bu la ko joxe 100 francs dafa dem sonu ñak joxla ko ñak bobu no nga lekk nga yaakaade boko lekke te faja soxlam da nga la jik du la jik mukk dalay top ba ilal abadan legi nak mo fi bari legi mo fi bari naxata bi dafa bari dafa bari bari na france états-unis ñu bari den may o di mo wax soxla yi mennun dañuy dem sax ba jeune ñu bari den may o di mo wax soxla yi mennun dañuy dem sax ba mujj gi tudun bëggati serigne biñu gëm ken waaw lolu la bëgg kep ku jëflanté man bu soobé yalla insha allah rabbi yalla lu mi may su fekké nangout ko la la wax insha allah rabbi so ñëw fi sa aaju dina faju ta sa xaaliss kep ku xamni ni dem nga ci serigne dama damay ñaax tay aduna bi kep ku dem ci serigne mu laaj la xaaliss muy la da nga wara def sarax nangam calcule ko ben sarax bi mu la 100000 francs bu ko nangou mu dang may fay 200000 150000 nga liggeyel ma bu ko nangou serigne deug du laaj xaliss machallah kep ko gis muy laaj xaliss rek dafa jital xaliss mbir mi da nengene xaliss bu ñu jital ci aduna bi fi yalla bam fi wacce lan la fi ndek mu xol affaire yi waxna ki bi ci garab bi ñu ci cross bi legi ngeen bañ yaaka ma ngeen taxé tuuti mako mo xol affaire amin waaw alhamdulillahi rabbil alamin ñu solution am na ko né sant yalla benen yoon senegal ma ngi ñaax senegal yépp kër gu ci nekk na génné juroom ñaari kilo sukar kep ko deg video bi ni jël len sarax keur gu nek nga genn juroom ñaari kilo sukar keur gu nek juroom ñaari kilo sukar keur gu nek su mene am juroom ñaari kilo sukar mu genné ko legi lolu bu séré ba lolu mën ta nek mu ut pan ndox
panam ndox wa mu tour ko ci buntu keur bi tour ko ci buntu keur bi fani da ngeen deg lu doy war fi ci senegal kon gaay yi jël len lolu lu doy war da ngeen ko deg fi ci senegal legui lo rek moy sarax bi dal sarax bi juroom ñaari kilo sukar la ak ben ku ko amul na nga ut panam ndox nga tour ko ci buntu keur mu genn machallah sukar lu wex la jamu rek la jamu ko sa ndox timit jamu rek la fepp fu mu fekk luy tak bu ko tour ndox da fay fay wa day fay machallah sarax bi man ma waw señ bi ñu ñëwaat mom ci yeneeni mbir manam jëmono ji sel nañ ni xatio dafa bari ci dekk bi mu ci lu melni ci walu suuf des fois nga tok degg ne jog jiw ñuy xatio suuf da nga am sa titre fondé sax keneen ñew diko xatio yow lolu gis nañ ko fi bataay xatio tamit suñ ko waxe mën nañ dem ci walu ndombal tank lu ci melni suñ politiciens yi yagu dara rek élection législative yi gis nañ ci ciow lu bari bari lolu yépp xatio la waaw ku ci nekk yaa ngi bëgg ndombal tank bu am doole waaw muy ci walu nguur gi muy ñi nekk ci opposition bi sëriñ bi yow lolu manam dang ci def ñaan wala ak ñaan yi nan lay démé légui do la gën xam ngir gaay yi légui alhamdullilah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi wa man ala légui bu mo laaj ni question bu mu jibi mo gëna neex ci yu ma laaj yépp xam ban journaliste nga dé way dëg dëg xam fo juggé dé way jambar nga ciow li amone ci élection yi ñu génn ñi koy wax député yi bama kay wax du légui bamuy wax ne élection yi dina ñëw waye ciow lu reuy dana ci am waye ciow li nak dana mujj safru assalamu alaykum suñu mbokk yi tay dañu ñëwoon cette situation bi ngir ay firnde rek ci lim ñu doon wax fi nak yaakaar na makanam la waaw bokk na ci fi nga xamanteni da fi ñaané fi moy ten bi nak man sax nagul sax ma yëndu ci biir waaw ndax ci buntu bi rek la taxaw ni di caméra gis nga xajam yeek yoy non mom dal fu mu nekk dal do fa gis nit ay rabaki picce ki ñom seen yoy nature bi rek ngay gis garab ñax waaw légui mu ngi yobbu ci salane yi salane nak soko déggé mën nañ ni dafa am solo trop ci walu nopp mo xam yow mi jigen nga bëgg sa digënté ak sa borom kër ratax wala sa digënté képp ko xamné nek nga ak mom wala nga bëgg nit tak la yaakar na né salam daf ci am solo trop wa légui ñun dañuy commencé wa ni rek suñu vidéo bi ndax mom mi ngi wax ak gaayam yi mi ngi ci liggéey bi waye managuñ ko jot waye dañay ne won touti rek ci bërepp bi waye dañay ne won touti rek ci bërepp bi salane yeen ñuko xamul won li moy garabu salane mi ngi nonu li moy garabu salane ci le serigne bi nek ni waaw képp ko xamanteni rek bëgg nga sa digënté nit wala sa digënté même sax ñu ngay liggéey ak muy sa patron lepp ra tax ki lay liggéey lo so bëggé sa digënté neex ah waaw serigne bi paré na kon ñu laaj ko quelque cadre rek tuti waaw serigne bi fuñ la fekk ni yaaka na la fiñ la fekkon fa lay ci àll bi ci guy ba ñu naan xuntu yaakaar naa ne lii moom moo raw xuntu ndax fii boo xoolee gis nga ko muy nii da ngay xool ba sa bët raw ten ba dañ nekkoon léegi ten bi moo nekk nale gis ngeen gis nga ko xaj bi gis nga ko xaj bi lay woo noonu voilà xaj bi lay woo noonu mu ngi noonu voilà taxaw na foofu
waaw sëriñ bi ñu ñëwaat ci moom waaw ñu ngi sant yàlla alhamdulillah fii ma ñëw nag nekku na ku nekk fee ñëw da ngaa ñëw wax ma ay wax may nag ñu dem ma wan la ko alhamdulillah fii ma ñëw nag nekku na ku nekk fee ñëw da ngaa ñëw wax ma ay wax may nag ñu dem ma wan la ko fii bu ma fee liggéey gën saa bëri nopp jigéen ku xam na nii da ngaa nekk si néegu sëy ni bëgg la sa mbokki jëkkëri bëgg la ñu dem ba si kanam bëggatun la loolu dafa am def-def bu fa nekk waaye natureel rek defuñ fa dara ni mënu laa bëgg ba pare bañ la bëgg di bañ waaw loolu moom dama koy dégg ñu ne amul bañ moom amul lépp koo gis nit bëgg ko mu toog ba si kanam suñu waxee dara xuloo wala suñu defee dara ñoom ñaar seen xol yi mel ni ku tàng dafa am def-def bu ñu fa def te lu ñu ko def mooy lu xam ni liggéey bu bon la bu soobe yàlla boo ñu jotee waxtaan ak ñin xund wii nii buñ fi ñëwee teen bi ñu wax ak moom benn teg lii teg wax ñu lu ñu dégg wëlbatikuwaat ñëwaat fii si salaan bi salaan ñu teg si salaan bii nii gis ngeen ko moo nekk noonu boole ko ñett garab ñu defal li leen defal njëmbaanal la ko yëngal la ko jox la ko boo ko jëfandikoo bu soobe yàlla waxuma la sa jëkkër waxuma la sa far waxuma la keneen waaye daf lay topp comme xaj di toppee boromam. xaj dama kaa joxe béjj rek mu xam ne xam na béjj dama ne ko nii rek mu xam ne xam na yoonam ba di dem noonu la lay toppee boobaa. salaamaaleykum wa rahmatulah. sama wax bëri. kon léegi gars yi mën ngeen jël numéro bi muy 77 138 77 77.